nuyu naa leen bu baax fan wu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla booy defal. billahi lazi laa ilaha illa huwa maa ngi koy wat ci yàlla. d'abord man dama leen wax rek ne su ma toogoon nag président Macky Sall ñetti question rek laa am pour laaj ko man moom ñett rek laa koy laaj. président mun naa ma ni ko lii nga xamante ni nii mi ngi lëmmi réew mi 2 ans. te réew mi en otage facteur yëpp secteur yëpp mu téye ko sonal nit ñi amee nit ñi lim jot a yàq ëpp na te li ci kanam kenn xamaatut fu mu jëm ndax li la ko jaral mooy bëgg wan sénégalais yëpp ni Adji Sarr mi xëy ni moom dañ ko violé bépp jigéen boo xam ni nee nga ci Sénégal dañ ma violé dinañ jël justice teg ci kaw table ji mu topp ko ba xëy jox la dëgg bu dee wax nga dëgg ngir fonk gu ñu fonk yoon fonk gu ñu fonk texte yi liñ ci bind te mu jëm ci wàllu viol nga bëgg a wane ni sénégalais bu fi toog di jigéen ni dañ ma violé dinañ ko topp ba mu sës pour joxe yoon pour nga kontaan sa xol sedd. dinaa laaj ndax loolu nga bëgg a wan sénégalais yépp ñu gis ko ci mbiru Adji Sarr bi loolu soo ma nee waaw moom rek laa bëgg a lijjanti ba ñépp xam ne réew mi am na yoon góor gu fi violé ti jigéen dinañ la topp ba nga sës ba nga xam ne toppoon nañ fi Ousmane Sonko ba mu sës astuma ak yow loolu rek laa bëgg a wane président su boobaa nag dinaa la wax ni la ñi la digal loolu waxuñu la dëgg. mboolem ku la ko sant mboolem ku la ko digal waxu la waxi nit ki la ko digal waxam jooju vraiment du waxi gor du waxi jullit du waxi ku bëgg daray mbaax man loolu dinaa ko wax ndax li tax ma war la ko wax mooy léegi tey fexe ba fexe ba Adji Sarr rek am dëgg ci wax gum wax ni dañ ma violé ça sert à quoi léegi loolu lan lay jëriñ réew mi te fi mu ne nii àggagoo ci mën koo jox dëgg te xoolal li mu yàkkal réew mi ak li mu pare pour yàkkal ko réew mi kenn xamul fu yëfi di mujj waaye itam dinaa la laaj ni la ndax dangaa bëgg a topp mbir yi ba Ousmane Sonko am justice ci loxoom boo xam ni day topp mbir yi ba leeral ni moom dañ ko tuumaal mais takkewul laalewul ci viol Ousmane Sonko am dëgg xolam sedd ndax loolu moo la tax a jóg soo ma nee waaw ndax damaa bëgg ñépp xam ni kuy góor ci réew mi xam ni kuy jigéen ci réew mi xam ni soo fi tuumaalee góor viol te du dëgg yoon dina la topp ba nga sës ba xëy jox ko góor ki dëgg soo ma nee loolu moo la jaral guute gi ma ne la it ñi la ko digal ñépp kenn waxu la ci dëgg ku ci doon nit ku baax amul ku ci bëgg réew mi amul ku ci nit amul man loolu laa gëm waaye itam dinaa la laaj ñi la ndax danga koy def ngir bëgg a wane ni réew mi am na yoon justice moo fi nekk dañu nekk ci république tëgg ay loi tënk ko ci ay këyit écrire noir sur blanc ci mboolem lu mu doon ci mbiru réew mi fekk na texte yi wax ci ba noppi ba waral na lu fi waaye def dinañ la topp àtte la ci yoon ak lu mën a jur bay ñépp xam ne réew mi am na yoon dina laaj ndax ne la loolu moo la jaral guute gii nga nar a indi réew mi soo ma nee waaw ma ne la mbooleem ku la ko conseillé ku la sant loolu ni la toppal ba mu sës waxu la waxi nit waxu la dëgg waxu la waxi nit ku baax man loolu laa gëm benn jaru ko ci te li tax benn jaru ko ci mooy jamono bu ne mbir ma ca ne dangay xool ni ko yàlla tërale nga àndanteeg mbir mooma noona wax dëgg yàlla jamono ju ne li ngay def ak li ngay wax rawatina lu sérieux lu toll nii loo xam ne Sénégal yëpp la engagé dem na ba ubbi bëtu Afrique yëpp mu xippi seen bët di xool dem na ba àdduna bi yëpp xippi seen bët ubbi seen nopp di déglu loolu doonatul lu ndaw loolu nag lépp luñ ciy def dañ ko war a nattale ci xel ak xalaat xool conséquences yi mu war a jur ak li ci war a juddoo lépp jar na ci sóoraale te lii xeeñ ñi neexul te lii di raam ca ñag ba la jëm wallahi lii di raam ci ñag ba la jëm lii di xeeñ neexul képp nag ku ko ñàkkal fayda
wala nga tuutil ko wala nga ndawal ko gis nga ñene sa ginnaaw naan la toppal du mujj fenn toppal ba mu sës parce que tu es le président de la République chef de l'État gardien de la Constitution chef suprême des forces armées di lim naan la toppal ba mu sës du mujj fenn parce que yaa yor doole yaa yor armée yaa yor lii mboolem ko la ko ci wax billahi wa sharafil quran waxu la lum gëm bu dee lum gëm la gu am na gëm-gëm bu bon waxu la waxi nit bu dee wax na la waxi nit waxu la waxu ku jub waxi naa fekk la su dee nekkul yooyu rek dina ma jaaxal intérêt boppam moo ko tax di wax mais waxalul réew mi waxalul te yàlla tax lan moo ko fi jar amu fi bëgg a jox dëgg Ousmane Sonko jarul lii bëgg a jox dëgg Adji Sarr jarul lii bëgg a wane ni justice am na ci réew mi moom boobu kenn mënu koo gëm ndax li fi feeñ wane na ni justice amul ci réew mi yoon amul ci réew mi neexul wax mais mooy li am faaw nit ñi wax ko faaw nit ñi taxaw ni réew mi lii di fi dox moom bu fekkee mooy yoon kon yoon moom tekkiwul dara léegi nag ñu àgg ci mbir yi ba fii ñu agsi tey fi mu jaar ñëpp xam ko fekke ko ñëpp gis ko teg ci seen bët dégg ko ak seen nopp te ñi bu fekkee da ngay dugg ci réew mi di dugg ci marché yi di dugg ci jotaay yi di dugg ci oto yi di wàcc nit ñi di wax ak ngay déglu presque mën naa wax ni tey 80% ci sénégalais yi ñoo bëgg même gis-gis ak man ci gis-gis bi ma am kenn ku ci ne lim gëm mooy lii nekkatul dossier wu Adji Sarr Ousmane Sonko mais lii dossier wu gouvernement Macky Sall la ak Ousmane Sonko mais nit ñi moom romb nañu di xalaat Adji Sarr Ousmane Sonko nit ñi kay sénégalais yi kay fi ñu toll mooy lii moom dossier wu politique la purement politique ñépp liñ gëm tey loolu la olof nee na bokk ci coow li xam li xewee ko gën ma ni ñi nga xam ne ñi nga wax te bëgg réew mi te bëgg intérêt réew mi ñépp ànd ko séddoo te yor ay deretu gor te nite tey wax ñun ñépp 80% ci sénégalais yi gëm nañu ni ay caaxaan ay tappale kese la loolu defal autour du Sénégal nga déglu benn dégg-dégg bi ngay am ñépp loolu lañ gëm tey waaye léegi nag ay caaxaani kese tappale kese nar ñoo dugal ci lan ñett yi moom amul benn boo xam ne dina am jàmm mën cee topp man gëmuma loolu ku ko gëm rek waxal nit ñi fi nga ko teg lu jafee gëman ko gis nga procès bi jot nga convoqué Ousmane Sonko mu fekk la chambre criminelle nga àtte ko tëj ga war koo xañ mu bokk 2024 nga def ko ba noppi jàmm kese toftalu ci loolu képp ku la ni mën na nekk ci guddi yi ñu toll billaahi wax lu dëgg nga def ko ba noppi jàmm ak salaam toftalu ci ngir sa armée bii ngir lenn loo xam ne yaakaar nga ko non loolu président ku la ko wax waxul la loo xamante ni nii waxi nit la loolu moom mënut dem loolu day taal réew mi ku gëm leneen rek da ngay nax sa bopp boobu mënul dem waaye itam nga convoqué Ousmane Sonko pour mu war laa wuy si war a ñëw chambre criminelle ñu àtte ko mu ni ñëwul parce que yoon amu fa simplement bañul ñëw ànd na ci buñ ko woowee dafa war a ñëw mais dafa gis ni fi ñu ko woowee yoon amu fa ñëw ma nga war a yónni say ndaw wala yoon war a yónni ay ndawam police xaw ma gendarmerie xaw ma armée ñu war ko fekk këram jël ko par force indi ñu ne jàmm dong ciy mucc jooju wax ku la ko wax waxul waxi nit billahi wa sharifil quran loolu yàlla moo koy def waxul la waxi nit kon nag tey képp ku bëgg a wax waxi nit mooy lii nañu ko teg ci suuf képp ku Sénégal ñor loolu la lay mën a wax képp koo xam ne dafa généraliser ay intérêt loolu la mën a wax képp koo xam ne boppam bii ndox a ngi ci waxuma nag ñi nga xam ne seen bopp yi ay day xare ci ne mais képp koo xam ne boppam bii mi ngi ciy xalaat loolu la lay wax képp ku bëgg réew mi loolu la lay wax lii nañ ko teg ci suuf lu defuwut waxuwut dañ koy teg ci suuf te président yaa fi toogoon kenn saxalu la suukar nga ni am na ci réew mi dossier yoo xam ne conc nga ciy teg maa ngi xaar nga wax ma ci réew mi ban dossier moo fi mën a toll nii te réew mi ñaari at
jàpp réew mi ñaari at fatt nit ñi sonal nit ñi xañ ñaata nit seen liggéey tëj ñaata nit ci kaso rey ñaata nit indil réew mi guuta goo xamante ni ban dossier nga mën a teg conc boo xam ne moo gën a dangereux dossier bi amul ci réew mi te yow nga wax ni bépp bu nar a indi jëya di nga ci teg sa conc waaye léegi bii lu tax tegoo ci sa conc ay président teg ci sa conc xoddi ku kat bala ngaa lakkale la olof waxoon bàyyi ba jaan dem nga topp ci watit way dóor ëpp naa def te billaahi bu tàkkee kenn koo xam ne yaa ngi koy yaakaar ni mën na ko gérer amul ci réew mi du kilifa xawma nan ak kilifa nan ak kilifa nan kenn koy yaakaar ku ko mën a gérer amul ci réew mi lii moom man ci ñi gëm loolu laa bokk yàlla nag moo xam lu muy def mais lii coow lii bu tàkkee ku am maqaama fay ko amul ci réew mi parce que li ci laxasu moo bari ndax dafa bëri ay groupe yoo xam ni dañoo am seen mer téye ko toog di xaar ñetti facteur rek laay jël bi ci jiitu mooy képp ku yor njaboot war leen a dundal képp kuy waajur tey ci réew mi sonn nga réew mi métti na tar na mais gouvernement Macky Sall avant muy commencé lépp lu fi doon jar 500 tey yaa ngi jar 800 000 francs lu doon jar 5000 tey yaa ngi jar 8000 10 000 mais lu doon jar 50 000 mi ngi jar 80 100 000 tax dund gi métti trop nit ñi di dunde xeeti dundin woo xam ni mais li ngay dunde suba tey jii nga koy taqale ñi ëpp sax faf nag ci réew mi li nga war a dunde tey ngay xëy taqale ko soo ko amee daw ñëw ñu taal ko lekk ko ndax réew mu metti ñoon ñëpp téye naqar googu di ko muñ toog di xaar bés bu rafet bu lii amee ñooñu ndax duñ jug muy dund gi te am na solo trop ci réew muy benn ñaareel bi njàng mi étudiants yeeg élèves yi di grève suba ak ngoon jàngalekat yi enseignants yi di grève suba ak ngoon syndicat yi yëf yi mel ni tulleeg man la njàng mi dara baaxu ci te li gën a méttee di sax mooy dangay am doom ci réew mi bëgg mu jàng mu wóor la ne njàng mi léegi day jaay école publique yi ñoo fi nekk njàng nekkatu fa école privée yi inscription ñu naan la 400 000 350 000 mensuel 200 000 150 000 mu wóor la ni njàng mi day jaay ku amul doole sa doom mënul jàng nga bëgg a yorandoo ñaar doom ñett wala ñeenti doom bëgg ñu jàngandoo nga fay loolu ñu ko mën ci réew mi ñu néew lañ ñi ëpp ci ñu koy def xaalis bi ñu koy fayee kon da lay wóor ni moomuñu ko liggéeyuñ ko kon ay xaalis jàmbur rek lañ koy defee am na nag ñu ko ciy fay te moom seen xaalis mais bëriwuñ kon njàng mi mbooleem ñi ci am jafe-jafe toog di xaar di muñ su liy tàkkee ndax groupe boobu duñ ñëw dugg ci muy ñaari groupe ñetteelu groupe muy paj mi ñaata nit tey ñooy dee ci hôpital yi ñaata nit ñooy dee ci ay njurum doom ñaata nit ñooy dee ci ay cancer ak ay feebar yoo xam ni ak ay yeneen feebar yu terre à terre yoo xam ni lay tax mu am mais médecin bi bañul faj malade bi mais conditions yi ñu ko tegal baaxul malade bi bañul faju mais amut lu mu fajoo jur ci dëkk bi ñaata nit di xëy di dee ñoo ñëpp seeni mbokk am googu mer toog di xaar bu mbir yi tàkkee ndax groupe boobu dañ dugg xanaa doy na te mën naa ci lim ba lim ci ay fanweeri groupe sans compter fële ca transporteurs yi tombeek fan yëpp ñu ngi grève sans compter marchands ambulants yi nga xam ne ñu yoroon seen table di ci xuslu lu ñu dunde ak seeni njaboot ñu xëy rajaxe fi ñu nekkoon réew mi amul yoon lépp di sànce amoo foo jaar ba dem paas di bëgg rey nit ñi nappkat bi yor am géejam juddoo fi yaroo fi ñu ne ko dootoo ko fi nappe te jamono boobu mi ngi gis beneen doomu réewu jàmbur di napp ay groupe yu dul jeex am na bu gën a dangereux nag beneen groupe bu gën a garaaw mooy problème mu ethnie bi ngeen dugal ci wàllu réew mi raaso benn xale bu jigéen xëy rek tëll xaw ma fu mu gàddoo meram jël benn xeet ci xeet wi saaga seen ndey ñoom ñëpp ba ñu tooy xet toog di xoolee ba pare ni moo ko def moo tey te du mujj fenn te na mu ko waxee woon la am mujjul fenn jël làkk ba ñëpp fàtte ñu privilégié mu dem Europe toog ba sa xel day dem sax ci saaga na moom ndax boog nga am privilégié yooyu ñenn ñi taxaw fee naan diw dañ ko war a rey maa ko wax maa tay te du mujj fenn ci jamono boobu nga gis beneen groupe bi dangay wax waxoo sax diw dañ koy rey mais dangay wax rek loo wax yaakaar naa daal diw dañ ko rey ñu jël tëj nga tudd ñu jël tëj kon ana yoon bi ñuy wax ci réew mi ana fu mu nekk
léegi nag mu laal mbiru raaso ñu naan xeet bi léegi mun dañ leen a xañ li xeet bi lañ ko may boo bokkee fii duñ def lii boo bokkee faa duñ def lee sa njaboot yow ne ci plateau yi di laal mbiru raaso bis bu nekk di laal mbiru ngëm-ngëm bis bu nekk ay murit ak tiijaan xaadir ak laayeen di laal mbiru jool ak séeréer wala fa keneen di te say njaboot sa njaboot la ñuy dégg ñu di ko waxtaanee ci plateau yi di ko tudd di ko souligner di ko jiñ ay nit di wax ni kii lii moo tax lii moo tax laa loolu nekk loo xam ni beneen groupe la te groupe boobu gën a dangereux loolu tey bu lii tàkkee ci réew mi ma laaj la kan ci réew mi moo fi dese ku yàlla baaxee mu mën ko fay parce que guerre civile lay doon ay waay loolu la ñu bëggul ci réew mi moo ñu tax di wax te képp koo xam ni am nga possibilité waxal nga seedeloo ko sénégalais yi même boo dee dund ak boo dee dee ëllëg ñu xam ne lu ci mën a xew waxoon nga te yàlla bu ma am waaye bu amoon nit ñu xam ni waxoon nga man lii laa gëm mais lii tey feeñ fii ci réew mi Ousmane Sonko mois de mars bi réew mi tàkk ngir jëmmam ngir kenn du ko fi tëje te ñu wax ni am na groupe yi ma lim rek am na ñu wax ni lépp du njabootu Ousmane Sonko ay yeneen i mbir taqe na ci tegtal la te doole jamu amoon mois de mars 2021 tey di jàppal ni bu doon ñett la tey fukk la te doole jooju du moom yàllaa ko jox te moytul ma yàlla rëdd nga effacé gis nga bu yàlla rëddee nga effacé mu rëddaan nga effacé ñetteel bi yow lay effacé rëdd sa kaw te président Macky Sall ñépp nee nañ yow da nga dul wujje Karim Meïssa Wade génn na fi yàllaa ko rëdd nga effacé Khalifa Sall génn fi yàllaa ko rëdd nga effacé président Ousmane Sonko génn yàllaa ko rëdd nga bëgg effacé olof ni ñetti yoon de la olof wax olof nee na bu yàlla rëddee nga effacé mu rëddaat nga effacé yow lay jël maasale rëdd sa kaw xaar kuy effacé yal nañu yàlla dolli sutura fan gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak alaxira yal nañu ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah